rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi maa ngi li siyaar di leen béggee di leen njëkk ka nekk sa wàccuwaay li nga xamante ne amoon na démb dégg ngeen ko mooy déclaration bi nga xamante ne président Macky Sall def na ko mu ne moom du bokk 2024 ma gis ñi nga xamante ne ñoo bokk ci partem ñuy jooyoo ñii di yuuxu ñii di fërënku la def la nekk ba fekkee na comme ni ngeen ko waxee ne Macky dafa bëgg Sénégal wala il est démocrate yéen au contraire da ngeen waroon a woote sabar fecc guddi gi ngeen def ko nuit blanche woo bongo maan yi woo ñi la tëgg sabar ba leen neexee sax ngeen woo ay artistes musiciens parce que dafay guddi gi ngeen kontaan bëggee ngir lan comme li ngeen wax ne ne Macky il est démocrate bëgg Sénégal noonu ngeen waroon a def mais jooy yi benn jooyee ndax am leneen la moo tekki en plus de ça am na ñaari mandat kon lan moo tax ngeen di jooy bu liggéeyee ba mu ne du bokk élection yi ñëw da ngeen war a tëgg sabar bégge guddi gi happiness man de li laa wax